ne waxtaane tey. Très bien dañ lay bàyyi nga daal di yaatal. waaw li nga xamante ni moom laa njëkkee déjà mooy information de dernière minute bi nga xamante ne am na si muy le cas François Mancabou. bi nga xamante ne annoncé nañu son décès depuis démb si guddi à 23h30 fële ca l'hôpital bi nga xamante ni fa lañ ko kii woon. François Mancabou dafa bokk ci fukki nit yi nga xamante ne teg nañ leen loxo ñu leen di jiiñ ne dafa am benn projet attentat boo xamante ne amoon nañ ko fii ci Ndakaaru. moom ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom lañ ci jiiñ ak ñi nga xamante ne Pape Mamadou Seck bi nga xamante ne ñi ngi annoncé ni dafa évadé wu. ak également soxna si nga xamante ne moom mooy Amidia bi nga xamante ne yoon teg na ko loxo. di leeral tamit ne tey jii ci suba si nii ci kanam tuuti rek ki nga xam ne moom mooy directeur administration pénitentiaire muy colonel Jean Bertrand Bocandé. dina janoo ak taskatu xibaar yi. certainement pour indi leeral. ci kaaw Pape Mamadou Seck bi nga xamante ne dañoo annoncé woon décès au début avant que administration pénitentiaire di génnee communiqué di wane ne dafa rëcc. du ñàkk tam dina addu ci François Mancabou bi nga xamante ne annoncé nañu son décès. te le journaliste d'investigation Babacar Touré annoncé ko donc du ñàkk yooyu yëpp dina ci addu ci kanam tuuti bu ñëwee. ci janoo boobu nga xam ne dina ko amal ak taskatu xibaar yi fële ca camp pénal. alors li nga xamante ni moom moo ci am nag mooy. fukki nit ak luy tegal la lu ëpp fukki nit au minimum 13 personnes yoo xamante ne dañ leen di jiiñ ne dañoo bokk ci benn kuréel bu ñu tuddee force spéciale dañ leen di jiiñ ne dafa am benn projet attentat boo xamante ne dañ ko fa amoon dañ leen di jiiñ ne dafa am ci ñoo xamante ne dañoo fekk ak ñoom ngànnaay am ci ñoo xamante ne dañoo fekk ak dekk si ñoom ay explosif te seen yéene moo doon exploser terre bi exploser centrale Cap des Biches attaquer conseil constitutionnel attaqué également yenn édifice public yi ak tamit yenn bërëb yi nga xamante ne moom am loolu mun ñu ne loolu mooy yéene bi ñu fas yéene woon am mais li ci jaral leeral tamit mooy fekk ñu leen ñuy def fekk ñu leen ñuy jéem a def fekk ñu leen également ñu commencé def loolee nga xamante ne moom lañu leen doon jiiñ am na ci ju bëri ñoo xamante ne également bañ leen téye ci garde à vue am na ci méthode yu bëri yoo xamante ne dund nañ ko fa avant que ñu leen di déférer ku ci mel ni maître Amadou Diallo avocat François Mancabou dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko di wax ni ba mu demee pour assister client am dañ ko bañal donc mayuñ ko te loolu nekkul loo xamante ne lu dëppoo ak yoon la mu mel ni kon mbir mi dafa am ñaari problème yoo xamante ne am na ci mbirum force spéciale bii nga xam ne ñu ngi koy wax bi ci jiitu mooy dañ leen doon jiim ñe dañoo am projet attaqué yenn édifice public yi ak yenn bërëb yi ñu wax mais li xewoon ci dossier Guy Marius Sagna Assane Diouf ak Clédor Sène xam nga ñoom ñett ñëpp arrêté ndoo nañu leen fi en même temps doon leen pour arrestation préventive doon leen jiñ dañuy amoon yéene def lii exactement looloo xew ci cas bi maanaam ay arrestation préventive la maanaam dañoo njort ne nar nañu def lii mais juguñu woon pour dem defi ko jàpp ñu leen woon ñu nekkoon ci yoon pour waaj a dem defi loolu muy benn deuxième chose mooy bu ngeen fàttalikoo bu baax a baax jotaay bi ma fi mujjee toog dama defoon thème ci li nga xamante ni moom mu jëm ci wàllum torture te insisté woon naa ci doon wax ni torture dafa ñëwaat ak doole ci fan yi te faw ñu wax ci nag ñi nga xamante ne ba attiré woon naa si attention organisation droits de l'homme yi attiré si attention ministre de l'intérieur attiré si attention ministre de la justice attiré woon ci attention procureur de la république sur le fait que torture dafa commencé waat fii ci Sénégal te dafa gën a am doole par rapport ak année yow nga xamante ne amoon na fi parce que wàññeekoon na mais jamono yi dafa amaat doole François Mancabou annoncé nañu décès ci yenn circonstances la amee ñun ñëpp xam nañu mbooleem ñi mu àndaloon yëpp ba ñu demee dañu leen yóbbu prison moom dafa jógee garde à vue directement rek dem hôpital parce que wér-gu-yaramam may ko woon mu mën a dem fa li nga xam ne moom mooy tribunal pour wuy ji juge d'instruction bi pour ñu xam ban décision la ñuy jël ci moom dégg ngeen révélation yi nga xamante ne ak témoignage yi nga xam ne famille yoom def nañ ko par rapport ak torture yi nga xamante ne subir na ko par rapport également ak violation droit am yi nga xamante ne violé nañ ko fan la nekkoon garde à vue commissariat central de Dakar ban entité de la police mooy yoroon enquête bi sûreté urbaine li ma doon attirer attention nit ñi mooy non seulement jamono yu torture yi dafa jugaat commencé waat bari mais aussi am na ci yoo xamante ne bu fekkente ne am na faw ñu xool leeral ci yan anam la nit ñi di ñàkkee seen bakkan ci garde à vue parce que nag commissariat central ñi fay faatu te ñu nekk garde à vue wala boog ñi fay nekk di am jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram bu ñu leen defeeree ñi ngi commencé di bari François Mancabou nag faw ñu leeral ci yan circonstances la ñàkkee bakkanam te xam du ñàkk ki nga xam ne mooy directeur administration pénitentiaire bi war a janoog taskatu xibaar yi dina ci ñëw indi ci ay leeral bu baax a baax ndax ëmpale wu leen ni François Mancabou pour information ñetti fan a ngi ne yoo xam ne dafa nekk dans le coma kenn xamul pour lan donc il est parti avec ses secrets vraiment xamuñu lan mooy circonstance yi nga xam ni moom lañ ko arrêté parce que dañ ko doon jiiñ ne dafa am projet attentat
dañ doon wax nañ ne également jàpp nañ koo arme mais ci koo xamante ne garde corps ancien ministre Cheikh Tidiane Gadio nga xam nekkoon na ministre des affaires étrangères pendant 10 ans nga xamante ne vraiment ci régime libéral il a marqué la décennie diplomatique garde corps am yor fetal vraiment de loo xamante ne surprise la war a doon ci kenn l'essentiel mooy na am autorisation administrative parce que lu jëm ci wàllum yor ngànnaay donc dañ koy encadré ci mim réew donc man li may taxawaat di ci insister xam naa beneen yoon dinañ ñëw ci profilu 10 personnes yi ñu jàpp ak yooyu noonu mais li ma taxawaat di ci insister mooy lu jëm ci wàllum torture dafa commencé waat bëri ci dëkk bi te daf ci am bëri na ay anciens détenus yoo xamante ne bu ñu leen libéré dañuy ñëw di confessé wu ci man ci torture yi nga xamante ne dañ leen ko teg te ñaari kuréel yi ëpp li ñuy torturer nit ñi Sénégal mooy sûreté urbaine ak OCRTIS mooy kuréel bii xeex lu jëm ci affaire drogue office central pour la répression du trafic illicite de stupéfiants gis nga lenn dama leen koy wax fii tey ci jotaay bi sûreté urbaine gis nga buñ ci jugul lijjanti ay mbiram le ministre de l'intérieur le procureur de la république le ministre de la justice bu ñu jugul ci sûreté urbaine lijjanti ay mbiram dina indi ci dëkk bi loo xamante ne benn régime du ko mën a maîtriser li ma wax ni dama koy répéter sûreté urbaine bu ñu jugul ci ay mbiram lijjanti ko dina indi ci réew mi loo xamante ne benn régime du ko mën a maîtriser te li may wax xam naa fu ma ko teg parce que ni ñuy doxalee dafa doy waar torture yi dafa bëri par les enquêteurs ne sont pas astreints à une obligation de résultat amul benn loi bu wax ni takk der bu dara amee bu meurtre amee ci koñ wala agresseur am wala kii par force jàppal nit dañ leen a defal enquête boo ko gisee baax na boo ko gisul baax na jëlal PV bi nga yóbbu ko tribunal après waa tribunal ñooy décider procureur ak juge d'instruction yi xool mais jàpp nit di ko torturer di ko duma pour que mu nangu ni li nga koy toppee moo ko def amul benn yoon bu koy loi bu koy digle sûreté urbaine bëri nañ ay témoignages yu ñu jot yoo xamante ni ñoo xam ne sûreté urbaine ñoo leen jàpp ak ñoo xam ne OCRTIS ñoo leen jàpp OCRTIS mooy ñiy lijjanti wàllum drogue dañ lay jàpp dóor la ne la par force waxal drogue bi yaa ko moom wala ñu ne la par force waxal drogue bi foo ko jëlee man ñi ma ancien détenu yi ñi ma ci waxtaan am na ci koo xamante ne dañ koo duma yu métti yoo xam ne nee na moom xoolal moom yorul drogue fekkuñ kook drogue ñu bëgg koo tuddloo ay tur par force mais nee na teg nañ ko méttital yoo xam ne mais il était obligé di tudd rek ku xelam dem ci moom rek mu tudd mu jékki-jékki xalaat Paate tudd Paate ñu dem jàpp Paate mu tudd Assane ñu dem jàpp Assane mu tudd Babacar ñu dem jàpp Babacar parce que liñ ko teg moo métti liñ ko doon dundaloo am na ci loo xamante ne bu ma toogoon ci plateau bi di ko wax sax dañ ma naan du dëgg mais ñooñu buñ leen noonu ne woon fàng teg leen ci télé ñu témoigner ci ngay xam ne lii réalité boo xamante ne bu am la donc vraiment torture yi dañ ci war a jug wax ci non seulement amul loi boo xamante ne dafay digal gars yi ñuy dóore mais li ñu la digal mooy entendre nit ki te buñ koy entendre sax li nga xamante ni moom mooy li jaadu mooy avocat am dafa war a ñëw toog gis nga avocat teewaay boobu buy teew du pour yàq liggéeyu enquêteur bi de loolu sax day setal deru enquêteur bi benn nit dootul toogati ne dañ maa torturer dañ maa forcer pour ma wax lii wala dañ maa forcer signer parce que sa avocat du toog ñuy def loolu la deuxième chose avocat bi moom day assister rek day ñëw assister rek mais du bokk ci interrogatoire ak avocat bu ñëw police wala gendarmerie enquête préliminaire rôle am du bokk ci interrogatoire di poser ay questions ak yeneen moom day assister pour assister seede ni kat droit au client am respecté nañ ko te képp koo xamante ne jàpp nañ la garde à vue dafa am droit yoo xam ne loi bi moo la ko may droit bi mooy lan bokk na ci sa avocat daf la war a teewal bokk na ci bu la neexee am nga droit médecin ñëw saytu la te sa médecin de ton choix sa médecin bi nga wóolu mu ñëw saytu la xool li nga xamante ne moom mooy sa wér-gu-yaram mais jàpp nit ñi di leen dóor di leen torturer ne par force di nga nangu ni lii yaa ko def wala par force di nga tudd nit kana bokk ci lii mais nit ki boo ko naree rey bu deful sax danaan maa ko def. d'autant plus que torture yooyu c'est un coup ci benn loi donc je pense que. franchement c'est une situation préoccupante bu am ci. bu fekkee ku ñemee dee la. moo xam ne ni aussi ci akulaay taalam la koy kal que du wax du tudd tur wala lu mu xamul du ci wax mooy day indi faatu rek. day indi dee comme ni ñu koy xalaatee bari na ci internet bi sànq ba tey ñoo xam ne nee nañ torture yooyu moo yóbbu François Makabu ba tax na xëy na mën nañoo sukkandiku ci loolu que amul benn rapport ak li nga xam ne ni moom lañ koy jiiñ ay force spéciale amul benn message boo xam ne mën na leen ko livrer pour ñoom ñu sukkandiku ci donc est-ce que du loolu demul ba ñu yóbbu ko ci faat ba kanam tamit vraiment en tout cas même famille je précise que famille François Mancabou ñoom ci boppam confirmé nañ décès bi donc ñi ngi xaar peut-être administration pénitentiaire bi war a jàkkaarloog tas xariwaar ñu confirmer lu ni mel mais famille ñoom ci boppam ñoom confirmé nañ loolu déjà avant moo gaañ sax il était dans le coma depuis 3 jours ni moom métital nañ ko bu baax depuis 3 jours mu ngi coma depuis 3 jours aussi ñu ngi ñuy wax ne que alors le Mamadou comment encore Pape Mamadou Seck évadé na alors
corrélation bi foofu noonu Pam Ndiaye c'est assez complexe et compliqué. Je sais pas est-ce que li may xalaat sañ naa ko wax. mais de toute façon depuis 3 jours kii muy ci comment. ñu ngi ñu bëgg a gëmloo nekk donc l'autre là il s'est évadé depuis 3 jours pratiquement. donc alors lan nga sañu ta wax. parce que justice bi. nërmeelu bi justice bi c'est-à-dire nërmeelu bi justice bi nërmeelu. est-ce que dinañu waxati lu ñu gëm. et puis y a am na aussi am na dem nañ ba gis un grand journaliste même ba bu publier ci compte Facebook am que ne moom il n'est pas d'accord ci thèse évasion bi. que ne ngañ ñu wax plutôt que ne diw rey nañ ko. au lieu de waxu évasion et en ce même moment même l'autre là était en coma. dama yàlla baal mais c'est assez complexe. tey na xel effectivement tey na xel mais Pape dama bëgg revenir un peu si dernière information yi. déjà bi si njëkk moom mooy Fatou Mancabou. dernière information yi aussi moom mooy ami mi nga xamante ni. démb je pense lañ ko teg xaw ma barki démb. ba tey si presse du jour bi da ngay gis yeneen mbir yoo xamante ni day génnaat si dossier boobu femme boobu ak yi nga xamante ni moom lañ ci am lan fan la information yi toll par rapport ak moom. waaw déjà moom mi ngi garde à vue dañu prolonger garde à vue déféré guñ ko donc dañu prolonger garde à vue liñ koy bokk na ci tuuma yi nga xamante ne def nañ ko ci moom nee nañu dañoo def perquisition ci ay Wave ak yu ni mel gis ne dafa am ay transactions yu mu doon deflante jëmalante ci lu jëm ci wàllum xaalis digganteem ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen di toppee ci dossier bi nga xamante ne moom la ñuy wax mais mboolem ñu ñu jàpp ñëpp ay arrestation préventive la amul kenn koo xamante ne fekk nañ ko muy def soxna si ñu jàpp muy am man damaa jàpp ne ñu jàpp ñëpp ay innocent lañ pour man la dame la Amidia bi ñu jàpp elle est innocente deful dara parce que gis nga parce que lii c'est pas la première fois la même chose fàttaliku leen la même chose il y a de cela 1 an arrêté woon nañ fi en même temps Clédor Sène Guy Marius Sagna Assane Diouf ne lan dañu am projet xaw ma def lan parce que dañoo déglu seen audio foofu ci lan dossier bu foofu ci loo ci dégg ti déggoo ci procès déggoo ci benn évolution boo xam ne am na ci enquête donc loolu li ñuy jàppee soxna Amidia reproché nañ ko Boy Djiné bi mu fi évadé woo ba mu génnee amul xaalis téléphoné famille am benn sœuram envoyé ko wari ñu ne loolu blanchiment d'argent dem jàpp ko accusé ko blanchiment d'argent déjà gis nañu transaction rek defuñu enquête ba xam transaction bi dëggantaan lan moo ko waral blanchiment kañ sa sœur bu la yónnee xaalis soxla xaalis woo sa sœur mu yónnee la xaalis loolu ban délai ci am mais bañ demee dañ ko mujjee setal ci blanchiment boobu parce que est-ce que yónni ko à un fugitif foofu du délit yónnee xaalis fugitif est-ce que foofu du délit xam nga déjà c'est-à-dire que sërëm xam nga liñ ko doon toppee mooy blanchiment te li ko ci génnee maître Doudou Ndoye jour boobu sax dafa leen defal cours magistral ne leen suñu enquêteur dafa mel ni xamuñu luy blanchiment mooy xaalis boo xam ni dafa jóge fu lewul nga bëgg koo lewal bëgg koo dugal ci circuit lu mel ni xaalis boo sàccee bitim réew bëgg ko ñëw jaarale ko ci yoon pour que mu lewul loolu mooy blanchiment mais xaalis boo xam ne déjà origine bi dafa lew foofu mënuñ fa tudd li nga xamante ni moom mooy blanchiment te même sërëm boobu sax yoon tegoon na ko loxo dans le cadre d'une autre procédure boo xamante ne après dañ ko cee mujjee bàyyi setal ko ci donc loolu mooy li nga xamante ni moom moo xaw a tey xel ci cas boobu noonu. parce que nguur gi aussi dafa am beneen kii yoo xam ne fee yoo xam ne dañu koy répéter à chaque fois. te fee yooyu yaakaar naa ni am na ñu ko fi essayé woon ñoom bi avant ñuy ñëw ci seen régime bi avant muy toog en place yaakaar naa en 2011 am na. yu ñu daan jiiñ yoo xam ne nguuru président Abdoulaye Wade moo ko daan jiiñ ñi nga xam ne ni ñoom ñooy ay opposants am bokkoon na ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo toog ci régime bi ku ci mel ni Thérèse Faye kii Mbow Abdoul Mbow ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci tudd sax Cheikh Ndaw mi nga xam ne tey moom mooy président groupe Walfadjri président fans groupe Walfadjri donc waaw ñoom dafa am loo xam ne comme ni ko Idrissa Seck waxee woon rek que président Macky Sall dafa am loo xam ne ko jël ci président Abdoulaye Wade mooy li bon lépp la jël te jëlul li baax déjà ñoom bu ñu gisee ni régime boobu romb tey ñoom ñu remplacer daan nañu jéem yu ni mel te réussiruñ ko woon ñoom waruñu woon commencer ci loolu te ba pare lii ni ay forces spéciales ak yeneen yu ni mel ministre de la justice Malick Sall lu mu waxoon mars 2021 que am na ay forces occultes am na yeneen ak yeneen anamu tey fan lañu mujj ba lan la ñu wax récemment que am na ay rebelles yoo xam ne nii 11 dem nañ ci nature bi ana ñooñu bala ñuy waxaat ay forces spéciales waroon nañoo gindi askan wi te bu ñu xoolee message yi nga xam ne à chaque fois ñu ngi koy génne te touché wul askan bi dinañ xam ne ñoom seen wax moo jaratul dara parce que di nga dem ba justice
boo xam ne dañuy génn ay information yoo xam ne askan bi dootuñu leen lii bu fekkee dañoo wax ne ay rebelle jàpp ci kenn ñi ci des ñu ngi ci nature bi ba tey sénégalais ñu ku ne yaa ngi tëj sa kër mais gis ñu benn ragal ñu ñëwaat ay force spéciale jël ci askan bi ñi nga xam ne seeni ay doom lañu seeni ay papa ay yaay ci biir askan bi ñoo xam ne am nañ fi ay jabar am fi ay liggéey agent de impôt et domaine nga bëgg koo jiiñ ay lii ci profil yoo xam ne nii day nekk nag loo xam ne ñu ngi koy répété di ko répété waat te loo xam ne amul man am naa ci benn cas boo xam ne ni kooku moom moo comme ni ñuy confié wu rek ñëw na ci man confié wu que dafa am benn transaction bu mu defoon bi ñoom Ababacar Mboup waa ànd sàmm jikko yi la defoon benn transaction ci benn manifestation bu ñu doon amal moom mi ngi Espagne je pense bi mu ñëwee aéroport pour dugg si waat Sénégal dañu ko defal benn coché boo xam ne nii ci kii moom comme terroriste la neen ñu commencé depuis foofu di ko enquête ba fii Sénégal bëgg ko yàqal liggéeyam depuis fa mu nekk ci biti réew di lii alors que kooku gis na dëkkam di xeex dara affaire ngóor jigéen la ñuy xeex bëgg na cee dugal alalam pour jàppaleen ci manifestation loolu tax ñu taqal la lu nekk lu ne tey su la yónneewee passeport bi loolu lañ ci bind bëgg koo yàqal fépp ba mënatul dugg si biir Sénégal dañoo war a arrêté yi ñuy def des messages yoo xam ne ni amul benn importance ci sénégalais yi dem ba sénégalais yi gëmatuñ la ndax bu ñu fi ay force spéciale dem jëli Ami Jam yi nga xam ne mère de famille la nekk fii bu bëggee dem ci affaire politique ay doomam lay àndal ak yeneen yu ni mel xanaa nit ki doo def lu bon ba pare bëgg a dëkk ak sénégalais lañu ut yeneen profil bu ñu fekkoon bandi ay ñi ñuy wax naan ay redoutable kayit bu fekkoon dañu fekk ay bandi yoo xam ne ni ñii xam nañ ñëpp xam nañ ne ay defkat lañ ñu jiñ ne ko sax à la rigueur mais jiñ ko ñoo xam ne ni yow xam nga ne profil yi du dem da ngay wax sa bopp lu dul dëgg quoi. ça est-ce que ñoom déjà yow li nga jot am ci information jot nañ joxe ay critères yi ñu sukkandiku pour alors qualifier ces 13 personnes là de xam ak lu tax ñu ne ñii dañoo bëggoon teg bombe terre bi jam ñaajo yu demee c'est-à-dire ci lan lañ teg loolu quelles sont les informations qu'ils ont yu ñu yoo xamee ne que am nga ci accès pour mën a def cocktail xam molotov temps yi moom bokk na ci vocabulaire gars yi mën nañ ko trop c'est-à-dire que gis nga régime bi fi nekk ni seen première méthode mooy écoute systématique ñëpp a ngi nekk sur écoute muy yow ñëpp kenn épargné wul tout le monde est sur écoute téléphonique c'est devenu systématique ak régime bi nga xamante ne moom la fay ñëpp la ñuy déglu amul kenn ko ci kii amul kenn koo xamante ne or loolu balaa nga koy mën a def ci réew boo xamante dafa am yoon il faut que juge bi ordonné ko dans le cadre d'une enquête pour que nga mën a jëkk tëg lu nekk mais defuñ ko de les écoutes sont devenues systématiques dans ce pays te loolu mooy première violation bi nga xam ne am na ci léegi nag ci wàllum écoute boobu noonu ci la ñuy jaaree fu ne dugg ci sa vie privée di lañ bët li ñu warul lijjanti lu ne ñu lijjanti ko mais dañoo xam ne problème bi mooy bu ñu jaaree foofu preuve bu ñu mënti am boo doy def écoute téléphonique te tegoo ko ci yoon te juge ordonné ko preuve boo ci mënti am boo ñëwee devant la justice preuve boobu du compter moo tax seeni preuve dañ koy am rek mais duñ ko nangoo génnee parce que bu ñu ko génnee du jàll ñaareelu mbir bi mooy am na ci loo xam ne imaginez koo xamante ne da nga ne nar amoon projet pour dem attaquer exploser terre bi wala conseil constitutionnel wala domicile yenn kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk xanaa man li ma xam ci droit islamique sax nit ki lu mu am yéene def bàkkaar tant que jógul def ko duñ ko bindal c'est-à-dire que ñii lan nga leen mën a toppee xam nga ñaari mbir moo fi am pour que ñu ne lii yoon da koy tere il faut que mu am ay conditions yi mooy nit ki jug tàmbali koo def ñu mën ko toppee tentative bu dee defagu ko da ko doon jéem a def tentative la mais tentative dafa am ay conditions benn mooy nga tàmbalee def mbir mi ñaareel bi mooy mu am absence de désistement volontaire maanaam li tax nga dellu ginnaaw du sa coobare bopp mais ñii nga xamante ne juguñu dem defi amul benn preuve xam nga preuve sax sori na mais dama ne amul benn indice benn lu leer lay boo xamante ne mën nañ ko teg ci table bi pour ne kat ñii li ñu leen di toppee ñoo ko def. te teewul dañ leen a téye. teewul dañ leen a téye. mais finalement Pape Ndiaye kon loi ban solos la am ci réew mi bu dee ay ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci mbirum yoon dañuy jël ay décisions yoo xamante ni tënkuwul ci yoon. non xam nga lenn rek problème bi fondamental bi mooy arrestation politique yi am nga xamante ne day am ak tamit li nga xam moom la ñu tuddee arrestation préventive maanaam njort ne nit dina def dara rek nga dem jàpp ko tëj ko pour mu bañ a def loolu wala wër tëj nit ki ba pare soog a jug pour dem wuti ay preuve loolu mooy indi problème bi mais ma ne la ñii ñu ci jàpp di leen jiiñ ay muy Ousmane Kabiline Diatta muy waa force spéciale bi amuñu benn preuve bu ñu yor ci ñoom li ñuy wax yëpp dara du ci dëgg preuve yi ñuy wax ni gis nañ ko ça pose problème dara du ci dëgg laa leen di wax nii kon est-ce que affaire bi dina mujjee fenn jàppee parce que ñun li ñu jot ci ay information li ñuy wax en tout cas au niveau de la presse depuis bi ñu leen jàppee léegi mooy fekk nañ leen ak ay mbir
boo ñu nee amul benn preuve de en fait ça pose problème. li ci kanam réew déjà gis nga communiqué police bi nga xam ne génn na di wax ni ñi ñu jàpp ñëpp ak la ñu fekk seen kër yi. waaw déjà un communiqué boo xamante ne c'est pas signé amul logo amul en-tête écrit comme style journalistique. c'est-à-dire que man loolu man bu ko ma ko envoyé en tant que du ma ko traité parce que amul benn authentification te journalistes yi doon jéem a def recoupement ba ñu saisir la hiérarchie pour confirmation tontu wuñu leen faale wuñu leen sax amuñ ci benn information. Assane 2015 yaa ngi fàttali ko dossier Imam Ndaw lu ñu waxalul woon Imam Ndaw ñaata la ñu waxoon ni moom la ñu fekk këram xaw ma ñaata million que waxi terroristes yi ñoo koy financé bañ tëjee ci dossier bi gis ne PV bi xool 2300 la ñu fekk këram bañ ko attee ñu setal ko comme bërki Demba Ndiaye dossier Thione Seck 42 milliards de faux billets te fekk nañ ko ci kii après ana faux billets yi lan moo tax ba mu alaamuy faatu ñu setal ko bu ñu tijjee sele lan lañ fa fekk ay mouchoir yu wert ak ay këyit yu ñu jël kuppati ko ba mu ak ay vrai billets lañ fekkoon ci mbir ma gis nga PV nit bu ñu la dégloo police ak gendarmerie PV bu doon preuve la kon jaroon tribunal di am kon bu ñu la tappelee PV rek nañ la yóbbu tribunal directement mais loi bi dafa ne le procès verbal d'enquête préliminaire ne vaut qu'à titre de simple renseignement maanaam PV du preuve juge bi li ngay wax ci kanamam mooy compter boo ñëwee PV bi simple renseignement la rek da ciy sukkandiku rek xam ne kat kii ñuy atte mi paate la dëkk tudd yaayam nii la tudd yëpp papaam nii la tudd dëkk bërëb sàngam simple renseignement bu ko neexee mu xotte ko tegee ko ne li ngay wax ci kanamam loolu mooy compter mais PV du preuve te à chaque fois nag gis nga mbooleem ñi nga xam ne dañ leen di jàpp nga dégg PV yi ñuy def ci ñoom révélation yu garaaw saa yu ñu demee tribunal lépp dañ koy génnee teg ko fële saa su ne gis wax naa la léegi dossier Imam Ndaw c'était la même chose dossier Thione Seck c'était la même chose ki rayoon Fatoumata Motan Ndiaye c'était la même chose gis ngeen la ñu ko waxal garde à vue après li dëgg bi mu feeñee li nga xam ne gis nañ ko fa gis ngeen ko moo tax information bu génnee enquête garde à vue na ci nit ñi tey def ci naan man je me rappelle ndem si yàlla Abdourahmane Camara gis nga ba ñu njëkkee bind na Thione Seck 42 milliards faux billets daf ñëw ba ñu ñëw ni ñu faites très attention bu leen dugg ci manipulation bi tey leen parce que enquête préliminaire lañ fay wax après réalité bi ak dëgg li ñu gis dama ni la Ousmane Kabiline Diatta woo force spéciale woo li ñu leen jiiñ dara du ci dëgg laa la wax dara du ci dëgg li may wax bu dee du dëgg procureur na ma arrêté pour diffusion de fausses nouvelles li ñuy jiiñ terroristes yi ak rebelles yi dara du ci dëgg amuñu ci benn preuve lépp ay arrestation politique la ay arrestation préventive pour satisfaire à un régime pour satisfaire à des leaders politiques dara du ci dëgg te li ci kanam réew li ba ci kanam di ngeen ci xam dara lu gën a leer finalement manipulation yi def ci daal di bëri loolu te en général du mujj fenn mu doon lu doy waar Pape Ndiaye vraiment ñu jaajëfal bu baax a baax ci thème bu am solo bi nga xamante ni moom lañu daal di indi jërëjëf Awa donc dinañ ci ñëwaat beneen yoon rek duñ ko bàyyi de dinañ ko topp buñ ñëwaatee xoolaat évolution information bi donc actuellement nii tous les regards sont orientés ci administration pénitentiaire xool yan information ak yan xibaar la ñuy génnee fële parce que comme ni ko Pathé waxee ñu bëri dañu ne kee dafa feebaroon ñu ne rëcc na ku feebar naka la mën a évadé woo naka la mën a rëccee ak yooyu yëpp donc peut-être que interrogation yooyu yëpp j'espère que dinañu donner permettre aux journalistes ñu poser ay questions normalement te waa gars yi moom léegi dañuy conférence de presse ba pare ñëw def sa déclaration